waay sant le ma sëriñ bi ngir defal na ma loo xam ni nii jomb na ma Cheikhul Xadim sagal nga ma kuy dikk waay sant le ma sëriñ bi ngir defal na ma loo xam ni nii jomb na ma Cheikhul Xadim sagal nga ma dama dëngoon nga gindi ma xamal ma njub te soppi ma ba def lu bon jomb na ma Cheikh Bamba yow teral nga ma saareer gi it dindil nga ma xam-xam bu leer xamal nga ma na ñépp jóg sant le ma borom Tuubaa sagal nga ma lëndami xol noccil nga ma sol nga ma leer mandil nga ma jinne ju mag jommil na ma dootuma jommi yéem nga ma lëndami xol noccil nga ma sol nga ma leer mandil nga ma jinne ju mag jommil na ma dootuma jommi yéem nga ma makara yoon mokkal nga ma kenn ki yow sagal nga ma bakkaaru yit balul nga ma bakkaar yi settalal nga ma dootuma mooy seexlul nga ma borom barak bi fal nga ma maa dofe woon nitil nga ma maa ne la woon tayee nga ma man xoole naa gëmmatuma dambakke dal teral nga ma ñàkk itam fegal nga ma te kom mu lew fagul nga ma sant ja kaw de war nanu Xaadim Rasul sagal nga nu tawat yit dàqal nga nu may nga nu wér dundal nga nu sant ja kaw de war nanu Xaadimu Rasul sagal nga nu tawat yit dàqal nga nu may nga nu wér dundal nga nu sa gën gi ñépp leer na ma dootuma sikki wan nga ma cër wi ma jox jomb na ma rëy na ci man sedd nga ma maa gën le ñépp far nga ma ñeewuma kenn doy nga ma sa at yit ñoddil nga ma bam dooni téeméer ful nga ma saa dikk wi yow yokkal nga ma ciy magi mag bégal nga ma dama xalam ni nga ma def ba fargalam man jommi naa ngir yi le ndam